le 15 mars 1998 mooy bés bi fi Serigne Sam Mbaye jóge woon. Serigne Sam Mbaye mi ngi gane àdduna ci weeru février ci atum 1922 mu tombeek at bi nga xamante ne moom la Seydi Hadji Malick Sy wuy ji boroomam. ba tey mu tombeek mu def 1 an turandoom bii ni di Serigne Mamor Diarra borom Sam wuy ji boroomam ci atum 1921. mi ngi gane àdduna nag ci dëkk bii nii di Louga plus précisément Njambur. way juróom bu góor mi ngi doon wuyoo ci turu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñu gën koo miin ci Serigne Ahmadou Sakhir moom it mu bokkoon ci góor yàlla yi ëppoon wilaaya ci jamonoom. way juróom bu jigéen mi ngi doon wuyoo ci turu Soxna Fatou Thiam ci jamonoom bokkoon na ci jigéen yi ëppoon valeur. ba tey Serigne Sam Mbaye di frère ci marabout et homme d'affaires bii nii di Djily Mbaye. Serigne Sam Mbaye nag turam dëgg-dëgg mooy Serigne Mamor Diarra Mbaye. donc lan moo waral ñu ko doon woowee Serigne Sam. pour nga comprendre ma mën naa la jox exemple. yàgg nga di dégg ndaamal daaru te foo ko déggee sa xel dem ci maam Thierno Birahim. li ko waral nag mooy maam Thierno Birahim moo sanc dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Moxti. wala sax borom Xelkom heure boo ko déggee sa xel dem ci Serigne Salih Mbacké. li ko waral nag mooy moo sanc dëkk bi nga xamante ne moo di Xelkom. wala sax exemple bi gën a simple borom Touba. li ko waral mooy Cheikh Ahmadou Bamba moo sanc dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Touba. pour nga comprendre ma nag Serigne Sam Mbaye ñu ngi ko tuddee frère Cheikh Ahmadou Bamba bii nii di Serigne Mamor Diarra borom Sam. Serigne Mamor Diarra nag dafa sanc dëkk bi nga xamante ne moo di Sam loolu moo waral ñu ko daan woowee borom Sam léegi-léegi sax daan nañ ko woowee Serigne Sam. comme que Serigne Sam Mbaye Serigne Mamor Diarra lañ ko tuddee te Serigne Mamor Diarra daan na wuyoo borom Sam loolu moo waral Serigne Sam Mbaye ñu ko daan woowee Serigne Sam mais nag turam dëgg-dëgg mooy Serigne Mamor Diarra Mbaye. bu fekkee téere bu sell bii nii di alquranu karim nag Serigne Sam Mbaye mi ngi commencé di ko jàng ci Serigne bi nga xamante ne moo doon wuyoo ci turu Serigne Mbaye Touré. bi nga xamante ne am na fa ab diir way juróom bi nga xamante ne moo di Serigne Ahmadou Mbaye al Kabir daf koo jële foofu yóbbu ko ci dëkk bi nga xamante ne moo di Kokki ngir mu jàng alquranu karim ci ki nga xamante ne moo di Serigne Ahmad Sakhir Lo. bu ngeen fàttali ko bu baax a baax ci atum 1939 way juru Serigne Sam Mbaye bii nii di Serigne Ahmadou Mbaye al Kabir ci la jox ndigal ki nga xamante ne moo di Serigne Ahmad Sakhir Lo ngir mu sañ ci daara bi nga xamante ne moo di daara Kokki. bi nga xamante ne nag Serigne Sam Mbaye gane na àdduna moom ak frère am bi nga xamante ne moo di Djily Mbaye ki nga xamante ne moo di seen wayjur daf leen a jëlee Louga yóbbu leen Kokki ngir ñu jàng téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranul karim ci wetu Serigne Ahmadou Sakhir Lo. Serigne Sam Mbaye nag bi nga xamante ne wattu na téere bi nga xamante ne moo di alquranul karim wax nañ ne ci wetu Serigne bi nga xamante ne moo di Serigne Ahmad Sakhir Lo foofu la commencé di jàng li nga xamante ne moo di science religieuse maanaam xam-xam boo xamante ne dafa jëm ci wàllu diine l'islam. bi nga xamante ne jóge na Kokki nag dafa dem ci dëkk bi nga xamante ne moo di Saint-Louis maanaam Ndar ngir yokk xam-xam mi ngi doon jàngee ci ku ñuy tuddee Serigne Tidiane Niang ak Serigne Ahmad Fall. ba tey aussi wax nañ ne ci région bi nga xamante ne moo di Dakar plus précisément Rufisque Serigne Sam Mbaye nekkoon na fa di jàng xam-xam bi nga xamante ne jógee na fa nag ci la dem fi nga xamante ne moo di Mauritanie maanaam gànnaar ngir gën a yokk xam-xamam. bi nga xamante ne jógee na ci réewu Mauritanie nag ci la commencé di jàng langue bi nga xamante ne moo di français ba am CP ginnaaw loolu nag mu dem ci réewu Tunisie ci université bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Zaytoun. bi mu jógee Tunisie nag ci la commencé di préparer brevet l'étude du premier cycle en plus la première partie du baccalauréat wax nañ ne mi ngi nekkoon ci lycée bi nga xamante ne moo doon wuyoo ci turu Faidherbe jamono ji ñu koy dàkkantele lycée Alhaji Omar Foutiou Tall. ba mu ca jógee ci la ko gouvernement bu Sénégal recruté comme moniteur muy jàngale langue français wax nañ ne jàngale na ko ci durant 5 ans. ba mu ca jógee ci lañ ko nommé surveillant du collège ci franco arabe bi nga xamante ne moo di Dakar ci jamono ji ñu tudde ko franco arabe Alhaji Fadilou Mbacké. en même temps aussi Serigne Sam Mbaye inscrit na ci faculté des lettres et des sciences humaines ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. wax nañ sax ne am na licence en lettres modernes ci langue français en même temps aussi ci langue arabe. en même temps aussi jël nañ ko ci lycée Blaise Diagne bi nga xamante ne moo nekk Dakar mu fa doon jàngale li nga xamante ne moo di lughatul arabia. wax nañ sax ne nommé nañ ko directeur ci collège franco arabe bi nga xamante ne foofu la doon jàngale mais nag dafa continuer encore une fois di jàng ba am li nga xamante ne moo di 3e cycle en doctorat. Serigne Sam Mbaye aussi nekkoon na professeur des lettres ci faculté des lettres et des sciences humaines dans l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. ba mu ca jógee lañ ko nommé professeur ci lycée Malick Sall bi nga xamante ne moo nekk Louga. Serigne Sam Mbaye nag nekk na jëmm joo xamante ne bu fekkee tarixatul muridiya joué na ci rôle boo xamante ne bu ama am importance la mu jaare woon ko ci conférence yi nga xamante ne daf ko doon def daan nettali jëf yi nga xamante ne ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daan na ko def mais daaw ca yem nag kilifa diine yi nga xamante ne dañoo ràññeeku daan na expliquer seen histoire daan leeral aussi point yoo xamante ne point yu xool la ci diine l'islam. en même temps aussi yàgg ngeen gis ay téere Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu traduire ko ci langue français jëmm ji ni di Serigne Sam Mbaye jël na livre yu bëree bëri yoo xamante ne Serigne Touba bind na ko mu traduire ko ci langue français ci anam boo xamante ne sens bi nga xamante ne moom la war a am du changer. mën naa leen jox par exemple lu ci mel ni Masalikul Jinaan c'est-à-dire les itinéraires du paradis ak xasida bii nii di xoqal bu kaa faut-il pleurer les nobles morts ak téere bii nii di tazawadu sihaari ila jinaanillahi zil anhaari
c'est-à-dire viatique des adolescents ak téere bi nga xamante ne moo di Jawharun Nafis c'est-à-dire joyeux précieux téere yi ma lay wax ni yëpp bu ci nekk jëm ji nii di Serigne Sam Mbaye traduire na ko ci langue bi nga xamante ne moo di langue Victor Hugo rax ci doolu aussi sens bi nga xamante ne moom la Serigne Touba jublu ci xasida yi nga xamante ne bind na ko Serigne Sam Mbaye daf ko garder ba tey aussi bokk na ci téere yi nga xamante ne Serigne Sam Mbaye traduire na ko Muxaddamatul Amdaax Mimiya Mawaahibu ak téere bi nga xamante ne moo di Jazbul Xuloob wax naa ko sànq aussi Serigne Sam Mbaye bokk na ci conférenciers yi nga xamante ne ñoo gën a remarqué ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Sénégal mën naa ne sujet yu baree bari yoo xamante ne ba tey jamono ji ci suñu borom xam-xam yi léegi-léegi dafay xaw a lënt ci ñoom jëm ji di Serigne Sam Mbaye leeral na ko yu baree bari ma mën cee citer l'islam face au temps contemporain se préparer à mourir ak li nga xamante ne moo di message coranique c'est-à-dire lan mooy solos alquran même aussi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ni lu baree bari Serigne Sam Mbaye leeral na ko ci moom ba tey aussi Serigne Sam Mbaye leeral na ni nga xamante ne noonu la Serigne Touba nekkee universel en même temps aussi ni mu nekkee mujaddid je pense que ne toog fii di lim sujet yi nga xamante ne moom la Serigne Sam Mbaye évoqué ci conférence yi nga xamante ne moom la jot def ci dundam dafa nekk loo xamante ne lu impossible la. bala ñuy continuer vidéo bi nag dama leen di présenter diaspora sopp na bi yow mi nga xamante ne da nga nekk Sénégal wala nga nekk bitim réew bëgg kër maintenant c'est disponible diaspora sopp na bi ay kër yu baax ay terrain yu placé espace yu yaatu. li ma ci gën a neex nag mooy ay sénégalais lañ rax ci doolu aussi di liggéey bu set sell di ko teg ci këyit yu leer yu amul benn werante bien sûr bu fekkee da nga leen a bëgg a contacter numéro baa ngi noonu ci écran bi kon yow mi nga xamante ne da nga bëgg màkkaan mën naa ne sa coono jeex na contacter directement diaspora sopp na bi dina la jox ay kër yu baax yu yaatu en même temps aussi yu placé wu ba tey aussi bokk na ci melokaan yu tedd yi nga xamante ne jëm ji ni di Serigne Sam Mbaye meloon na ko wax nañ ne dafa nekk nit koo xamante ne ku wàcce woon boppam la en même temps aussi mu nekk koo xamante ne ku simple la c'est-à-dire xam-xam bi nga xamante ne moom la ko suñu borom jox daawuti yëg boppam wala mu doon wone toujours ne man maa leen ëpp xam-xam mais toujours daf doon wone benn simplicité ba sax mel ni ku mos a xam dara ba tey aussi bokk na ci jikko yi nga xamante ne Serigne Sam Mbaye meloon na ko wax nañ ne ñi nga xamante ne ñoo nekkoon entourage am dafa jaxasoo woon ak ñoom daan kaf ak ñoom mais wax nañ ne léeg-léeg bu fekkee dañoo wax loo xamante ne dafa xorom daawut reetaan di xaqataay mais daf daan rey ci suuf c'est-à-dire daf daan muñ ba tey aussi bokk na ci ay jikkoom ñi ko daan xañ daf leen doon jox ñi nga xamante ne aussi dañ ko doon mere wala ñuy dagg relation yi nga xamante ne dañ ko doon am ci digganteem ak moom daf doon dem toujours di leen fekk si daan jokk relation yooyu ba tey aussi wax nañ ne ku amoon kóllëre la ñi nga xamante ne xamoon na leen ñu nekkoon ay xaritam léegi-léegi daf doon dagg ay yiteem dem di leen seeti wax nañ aussi ne bu fekkoon daf doon toog li ëpp daf doon toog ci suuf te bu fekkoon toog na aussi daawul jël tànkam tàllal ko c'est-à-dire mu tasaare ko mais toujours daf ko doon banque li ko waraloon nag mooy taalibe gi nga xamante ne nekkoon na ci moom ba tey aussi miskin yi nga xamante ne dañ doon ñëw ci moom salaire bi nga xamante ne moom la doon gagné par mois wax nañ ne daf ko doon partagé ak ñoom ba tey aussi bokk na ci qualité exceptionnelle yi nga xamante ne wax nañ ko ci jëmm ji ni di Serigne Sam Mbaye am na ku mos a wax ne gis na ko muy atte ñaari bëy yoo xamante ne dañ doon mbëkkante nee na bi nga xamante ne gis na ko ak dang-dangi bi nga xamante ne mi ngi ko doon soññ ngir jéem a tàqale bëy yi nga xamante ne ñoo doon mbëkkante nee na foofu la xalaatee ne suñ borom nag mooy koo xamante ne lu ko neex mu def moo def nii Serigne Sam Mbaye ngir yërmaane bi nga xamante ne am na ko ci doomu aadama yi rax ci doolu aussi yemutoon ci doomu aadama yi même mala yi sax dafa amoon ci ñoom yërmaande ba tey aussi bokk na ci qualité yi nga xamante ne wax nañ ko ci Serigne Sam Mbaye wax nañ ne bu fekkoon suuf dafa sedd ba ñëpp dem tëddi li ëppoon daf doon ubbi ay téere daan gëstu wala mu doon julli wala mu doon wéetal boroomam Serigne Sam Mbaye nekk jëmm joo xamante ne jóge na fi mais ba tey dans le présent mi ngi continuer di jàngale ba tey dans le présent mi ngi continuer aussi di yar di tarbiya ay doomu aadama mu bokk ci jëm yi nga xamante ne ñoo ëpp xam-xam ci histoire du Sénégal te xam-xamam nag yemutoon ci domaine diine rek mais aussi yeneen domaines yi da cee amoon ak ubbeeku même yeneen këru diine yi aussi daanaka mën naa ne daf ci doon expliquer histoire yu baree bari mën naa ci surtout ku ci mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala Cheikh Ahmed Tidiane Serif ñu bari ci ñoom dafa doon expliquer seen ay histoire mu nekk koo xamante ne mën naa ne modèle la mu nekk jëmm joo xamante ne dama naan géej la di géeju xam-xam
yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Naby Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Naby Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Naby Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Naby Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Naby Boutique avec Naby Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi